salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet yi Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay j'espère que sama nuyoo fekk na ñëpp si jàmm maa ngi nuyu képp koo xamante ne rek saa bu heure bi tey yaa ngi taaxir lu toog jàkkaarloo ak ñu seetaan di leen nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ngoonu kooru jàmm ngoonu kooru jàmm ñu leen koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal nag képp koo xamante ne kilifa diine nga ak fu mu mënti doom muy tijaam bi di mbun di xaadi di laayan di canaba di nga seen ak foo mënti nekk ñu ziar la bu baax a baax sukk say tànk tàllal suñuy loxo rek nga daal di ñu dolli ñaan ñu itam duñu leen fàtte mu ñu leen ñaanal yàlla defal leen jàmm may leen gudd fan gu ànd ak wér yàlla def nag bu baax a baax yéen bi oyof si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy waxee saa bu émission bi commencé nee naa la du ma dugg Wakaam te du ma nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk fii suñu gox ku si mel ne jaraaf yi su ndooy jaraaf bu baax boobu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcci waayam waaye itam nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcci waayam di ko ñaanal yàlla moom itam li mu bëgg si Wakaam muy liggéey bi mu commencé yàlla na ko suñu borom dimbali mu eggale ko si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla def donc yow Régie dafa mel ni DG dafa mel ni envoyé naa ñaari photo tey nag sama rakk day anniversaire mu ko muy ngóone damay bàyyi ba si kanam ñu daal di siy xuus ba tax na damay nuyu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko baax a baax jox ko wàcci waam di ko ñaanal jàmm waaye itam nuyu ñu nekk si hôpitaux yi ñu nekk si prison yëpp ñaanale bu baax a baax ñoom tam yàlla nañ génn ñoom ñëpp ku ne dellu sa kër si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ñi nga xamante ne nag dañoo tawat waaye itam mënuñoo toog ndax événement dañoo jub si il faut ñu dem uti lu ñu am ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp ku si génn yàlla nga am loo dugal sa poos àndaale ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ñu jiitu yàlla yërëm leen xel leen àjjana bu baax a baax si barke Seydina Muhammad ak sama baay ba jiitu ak mbooloom jullit boo xamante ne rek fekk na ko fa mbaa mu fekk ko fa yàlla na leen yàlla yërëm xel leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy waxee toujours nee naa nag plateau bi du ma si weet benn yoon macha allah dama si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Wari ak sama yaay Tata Marème Yadda moom macha allah tabarkalla sama xarit tey xam nga moom day yëngu si wàllum ongul ak wàllum sil moo tax instant daa daw liggéey gi daw a bàyyi ma plateau bi dem na liggéey gi léegi dina ma instant bi kooku day ñëw may naa il faut ma dem liggéey mi ngi noonu joobu ñu ngi koy nuyu fu mu mënti nekk di ko ziar baax a baax di ko jox wàcci waan di ko ñaanal jàmm liggéeyam boobu nga xamante ne su mu ne ko yàlla nag si suñu borom dimbali ba mu am si lu kawe njottam ay ko damay bàyyi Tamarème ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi si taan jox la sa wàcci waay gannaaw bu ma amee mbégte ak contentement bokk ak yow plateau bi waaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim gannaaw ba ñu sante yàlla julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal fa ñu nekk yal na leen yàlla yërëm bool leen sa keppaar rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem jullit bu ñu leen fi fekk ak bu leen fi fekk si barke alayhi salaatu wasalaam di ñaanal sama borom kër di ñaanal samay doom di nuyu samay mbokk di ziar ñëpp di nuyu waa internetu Diama TV yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaanal DG di la ñaanal yow may Ware ak kii jooma yàlla na ko yàlla barkeelal li muy def ñu am si lu kawe njortam si barke alayhi salaatu wasalaam di ñaanal ñi nga xamante ne caabi di leen féete ginnaaw yàlla na leen yàlla delloo si seeni kër ba duñ sa delluwaat di ñaanal ñi tëdd si lalu hôpital yi kër yi feebar yaram yi sutante yal na yàlla defal leen shifa si barke alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla defal ñu jàmm nangul ñu sunu koor duyal ñu poche nag ba mu fees dal ndax koor te kaa ngi ñëw mu ngi noonu macha allah mu ngi noonu damay jàll si nga xamante ne moom mooy Tata Ware ma bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur Diama TV yi ñu seetaan gis ngeen rek saa su nekk rek ñoo si ànd si plateau waaye bi yoon na ma leen kidnappé joom bàyyi naa ko mu dem mais ñoo ma leen kidnappé chaque jour incha allah dinañ daal di teew si li nga xamante ne moom mooy émission bi Tata Ware nuyu naa sa zone baax na auzubillahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy ñaari waajur dañuy nuyu di ziar suñu xalifa Seexal Xadim di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu di wér te ànd ak wér di ñaanal mbokki àddina di nuyu këru diine yépp ak këru aada yi
di ñaanal ñëpp jàmm nag. di leen nuyu yéen ñi nga xam ne. yéen laa bokkal plateau bi. macha allah saa su ne ma koy bokk ak yéen. macha allah muy Marème sama mag la. ak yow may naa. dëgg la joomatam ñu ngi koy nuyu bu baax manqué nañu tey macha allah. Aïcha mu ngi noonu ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax a baax toujours rek li ma leen di wax mooy mbégte la am ak contentement rek jàkkaarloo ak yéen si émission bi donc tey nag lu ñu indi ku ne xam na ne dañuy waajal korité gaa yaa ngi si waajtaay yi ñi bëgg soble ñu ngi préparé ñi bëgg pomme de terre même chose ñi nga xamante dañuy léttu ñi bëgg seen doom yi sol yére lépp am na fi donc nag jigéen ñi dafa am ñoo xamante ne dañuy bëgg defal seen yaay maa ñu bëgg defal seen waa kër te da leen jaral nag lu nekk ñu def lu nekk pour rek am li nga xamante ne moom la ñu bëgg est-ce que tamit jar na ñun Tamareem ñun ñuy dem di wuti loo xamante ne lewul di ko indi suñu biiri kër suñu waajur di ko lekk suñu rekk di ko lekk ak nu ñu ko mënti amee nag dañ koy def parce que da leen koy jaral ndax julli kese est-ce que tamit loolu jar na ko carrément. may loolu jaru ko benn yoon. même bu dul julli sax. loolu dara jaru ko si àdduna. gis nga ni da ngay doylu. nga gëm yàlla. surtout weer bi lii ñu wax ni weeru promotion la. surtout maa weer wi. nga war a dem liggéey ñaq sa doole. muy lu lew. nga war ko mën a ñëw présenter que sa yaay mu ñaanal la wala sa papa mu ñaanal la mu barkeel. foog naa ne boo mënul profité si weer bi sax. ba bu fekkee ne daa nga ko def sax nga profité si weer bi nga bàyyi ka. foog naa loolu moo ëpp solo. ka ngay dem. di uti ci noo ko mënee. loolu rafetul si jigéen. parce que gis nga li may wax chaque jour. nit da ngay utal sa doom ab way bu rafet dëgg la yaay day utal doom way bu rafet way bi ngay utalee sa doom nag mooy di nga fexe fegu si sa bopp ba yenn yoo xamante ne say doom duñ la si dégg ba bu ëllëgee bu ñu màggee di rus wala bu ñu dajeex ñii ñi di rus sa doom bu ñëwee indi na xaalis man dama ko tàmm ba nga xam ne sama ñi am jëkkër sax dama leen di laaj bu ñu yore dam ndax habitude dama tax yow sa doom bu ñëwee indi la xëyul gontul amul jëkkër yow joxoo ko bàyyam joxu ko mu ñëw indi la nga la waaye mar naan bu mu la tax a naan bu ñëwee wax la ne daal di indi lijjanti fu mu ko jële keroog maa ngi seetaan benn pièce noonu la demee xale bu lu mu indi jox bàyyam jël mais bu indee joxe yaayam naka jël mooy diine jamono loolu mooy yoon parce que sa doom yow mu ngi ñëw xëy gor yoon gontul ñëw xëy suba indi ay 20 000 francs ay 30 000 moo ko dàq dara jarul si àdduna ngay jaay sa ngor wala ngay jaay sa diine gis nga jigéen ngorom bu jógee si moom bu jógee si moom dara de te ñi nga koy séqal bu ñu paree ñooy toog fële weer naan diw ko nangam sàngam nit il faut surtout jamono ji nekk télé yi bëri na rajo yi bëri na ñu ngi wax ñii dañu war a di yeewu ba léegi tamit dañu war a gën a farlu si seen éducation doom bàyyi bu sa doom ñëwee ndax soxla nga xaalis rek mu indi la sax xaalis boo xam la xamoo fu mu jóge fekk safara la leneen lu mu fekk si yow lépp lay raxas lépp lay boole taal kon nag alal ji lewul jarul di dugal si sa biir ndax yàlla nee na dërëm boo leen yor noo leen ko dépensé di ngeen ma ko dinaa leen ko laaj ñun suñu genre yi nga xam ne mooy loolu saxamtuna kuy dem ne yaa ngay dem di def naka noonu di indi di def sa waajur nit daal boo bëggee am jàmm takkal sa ndigg ñàkk yàlla daal loo soob mu dëbb dëgg la te boo génnee sa am dara baawale am na xale yoo xamante ne noonu lañ koy defee parce que tey même bu dul julli comme ni ko Tamareem waxee dañuy bëgg iPhone baa ñu bëgg ay greffage yu rafet ay perruque différents couleurs baa ñu bëgg ay yére rafet ñoom liggéeyu ñu goruñu yettuñu nuñ ko amee rek ñoom baax na si pour ñoom waaw may naa xale yi moom loolu bari na si ñoom am na xale yoo xamante ne toujours ñoom ci li ñuy dox ci geste yooyu la rek façon yooyu di lijjanti xaalis si anam boo xam ne teguñu ko fenn ndax dama naan sa yaay bu la yaree sa baay yar la fi mu la war a yaree xaalis buñ la ko joxul waroo ko dem di ko lijjanti si beneen anam dëgg la waaye xale yu góor yi moom dawuñu dara déedéet mën nañ maye de mais au retour am na ñu lay maye duñ la ko maye noonu dëgg la ba tax na xale yi ñoo war a góorgóorlu seen bopp gis ne seen yaay sonn nañ seen yaay jiwuñu leen loo xam ne wala ñu sëy boo xam ne mérito nañ ay doom yuy tambaambalu di taxawaalu di indi xaalis boo xam ne teguñu ko fen te xaalis boobu lewul na xale yi góorgóorlu ñu ngi yeete comme ni ko Marème waxee télé yee ngi wax
pour nit yeewu lu yomb la dëgg la ndax toujours saa yoo xëyee boo taalee rajo wala télé doo ko taal ba fay ko te déggoo lu lay yee lu lay jëmale kanam xale nañ góorgóorlu seen bopp dëgg la te xam ne alal moom nga am ko ci anam bu lew moo gën uti ko ci anam boo xamante ne jaarul yoon te am na tamit wax dëgg yàlla am na xale yoo xam ne tamit dañu am jom luñu am ñoo ko liggéeyal seen bopp loolu yëpp tam ci yaay ji lay doon sa doom boo ko nàmpatalee si jom boobu rek lay xam dëgg la lu mu indi rek day fekk moo ko liggéey mu lew ko wala ñu may ko mais utu ko ci anam boo xam ne jaarul yoon dëgg la macha allah mu ngi noonu donc dañoo war a gën a góorgóorlu xam nga ñun dañu nekk ay ndaw bari bëgg-bëgg c'est que sama genre gi duñu yemale seen bëgg-bëgg dañuy bëgg tey bu tayee yor iPhone 2 jours ñu changé waat yor fold temps fold bi moo xew xam naa ñu ngi koy xëcconte bu subaa nga teg greffage bu rouge ginnaaw suba nga teg bu vert mbaa nga teg lu bëla am na si nag ñoo xam ne lu ñu am ñoo ko utal seen bopp lu ñu am ñoo ko liggéeyee seen bopp lu ñu jox seen wéjur daf leen a lew mais am na si xale yoo xamante ne tey nu ñu ko amee baax na te des fois da ngay di nga lor sa njaboot te doo xam fan nga koy waxee mu ngi noonu donc il faut ñu góorgóorlu baax a baax defe naa ne comme korité dañu jëm korité waxoon naa leen ko nee naa leen incha allah rabbi lépp lu ma mën si korité bi dinaa leen si jàppale ak ñi nga xamante ne ñoo may dimbale pour ma mën leen defal li ma bëgg donc am nañ ay bon tatouage am nañ ay dàll am nañ aussi létt am nañ aussi cils am nañ ongle am nañ bon wu ñaw am nañ tissu donc yéen ñi nga xamante yéenee seetaan xam naa tey oote bi du mën a nekk parce que dafay xaw a xat donc da ngeen ñu koy may ba suba incha allah si vendredi bi ngeen daal di def commencé na jël seen téléphone di woote su ko defee lépp li nga xamante ne seen wërsëg la si rek ngeen daal di koy jël Tamareem jarul soble ak pombiteer est-ce que jar na jaay sa ngor ni ko taaware waxee nee na si am nañ góor ñi dañuy maye gaa am na ñoo xam te dañoo mën a maye te séntuñu si yow dara waaye ñenn ñi dañ lay may di xaar nga defal leen wala nga defal leen ba pare ñu doog la may est-ce que tamit jaaduwul ñun xale góor yi nga xamante ne ñoom la jigéen ñi dem di fekke ñu yëkkati alajo di leen ko jox di jël si ñoom leneen est-ce que tamit jarul tam ñoom ñi wax ak ñoom dama waxoon tey damay oo góor bu ñoo toog si plateau bi su ko defee lépp loo xamante ne dañ ko dund ak jigéen ñu mën a xam lan la des fois tam góor ñi am nañ si pas de responsabilité comme si jigéen ñi amee pas de responsabilité dama ko yàggat sax man di kaas sama wana ànd ak sama waa kër plage nii bu ñu demee ma gis xale jigéen ñi comme ni ñuy def si biir ndox mi ak xale góor yi su ko defee damay dal si kaw xale góor yi sama waa kër dañu wax yaay sa yoon nekk ma ne leen dama jur dama jur damay wax parce que li ñuy def nii seen yaay yëguñu ko seen yaay daanoo feneen dëgg la suñu toog gis nga ni may wax ndey liggéey nañ ba pare ndey xëy nañ sa suba liggéey teg ndékki teg añ teg reer doom ju baax rek di nga ndékki di nga añ di nga reer ndey liggéey nañ bu yàgg billaay dëgg la fii daal xale yi li ma ni olof di wax naa liggéeyu ndey añu doom man wax olof boobu dama ko dàq dëgg la xamul sax dama ko dàq sama dama si gis preuve dëgg la koo xam ne dafa sonn si njabootam dëgg la sonn na jëkkëram gërëm ko ba mu xëy dee dëgg la doomam mekka naka mel naka sadul noonu billaay dëgg la kon xam nga ne yaayam liggéeyu ko fa xale yi ñooy yàqal seen députation waaye seen i ndey liggéey nañ démb bi tey laa soo fii ko fi yàq rek yaa yàq sa bopp ndax ndey yu bëri nag bu dëgg fa yàlla góorgóorlu lañ ba lu ñu mën si seen njaboot ñu def dëgg la macha allah gis nga bu ñu demee géej bu may wax ak xale yi su ma ne leen xale yu góor yi yéen tamit kii jigéen la yéen a war a jàppale jigéen ñi mu naan non mère ñoo ko nangu mu ne déet même bu ko nangoo mu ne ma ne ko yow imagine tey sa sœur est-ce que d'accord nga muy def lii mu ne déedéet ma kon jigéen boo gis dëgg la kon jigéen boo gis melal ni sa sœur rek nga billaay dëgg la ma ne leen yéen a war a jàppale xale jigéen yi tey jii nit mën nañoo am soxla bëgg la jox boppam ndax 10 000 francs bu mu soxla si yow te wala yërmande jëlal nga jox ko te mën na ko soxla ëllëg du dëgg occasion tam il faut góor ñi am même si jàppale jigéen ñi ndax liñ naan na ma yàlla baal jigéen xelam dafa sëgg ni weenam sëggee nee naa ay complément lañ góor mooy complété jigéen parce que jigéen góor la njëkk a bind jigéen si faaru càmmañam kon nag ñoom war nañoo mën a am yërmande goo xam ne tey jii jigéen boo gis rek defal ni sa sœur jigéen boo gis defal ni sa yaay bu doon noonu lañ ko jàppoo wallaahi problème yi yëpp daf fiy jóge ndax ay benn bés jarul jaay sa dignité benn bés jarul jaay sa ngor am nga solal li nga am am nga doom takkal sa ndigg am na yaay yoo xam ne takkal sa ndigg nga dem liggéeyi ji am nga liggéeyee am xam nga yàlla lu muy bañ nga jël sa
dugub suuf si gën na jël gën na kuur ga wéer damay xaar yàlla dëbbal kay lay mokk du mokk da ngay dëbbal sóob dëbbal yàlla dëbbale la mooy nit loo nekk rek da ngay jóg nga takk sa ndigg ba mu dëgër di dunde sa ñaq mu lew boo dunde sa ñaq mu lew rek doo am benn problème xale jigéen ñi ngir yàlla maa ngi leen di ñaax suñuy doom ngeen suñuy rëq ngeen ñu ngi leen di ñaax benn bés bu mu leen jaral ngeen jaay seen ngor bu mu leen jaral ngeen jaay seen dignité cheveux jaru ko iPhone jaru ko jesneer jaru ko liggéey am na si dëkk bi bëgg ngeen ko seen waajur mënuñu leen ko jot seen ndigg ba mu dëgër rafet ngeen jekk ngeen takk leen seen digg bu mu dëgër ngeen dem ngeen liggéey ci ñëw def si seen bopp def si seen i waajur wallaahi boo leen defee noonu ngeen si am ngërëmu yàlla am si seen ngërëmu waajur te seen i waajur gërëmee yàlla gërëm macha allah mu ngi noonu mu nekk fu am solo taaware tey xale yi gis nga xëcc wax taxul ñu dégg dóor taxul ñu dégg ay mag yi jëmma seen yaay leen tim di wax bay jooy parce que dafa am lu metti lu tax loolu ñoom est-ce que ñoom bon nañ toog sax di nangu seen yaay di leen wax di wax ak ñoom que ne ñu bàyyi li ñuy def wala ñu tegu si yoon ba rongañ di tuuru si ñoom waaw toujours man damay wax ne doom warul jooyloo yaayam doom ju am jom mais xale yi jamono ji ñoo naqaree yar yi torop yaay yi dañ sonn na yar bay bëgg a dee xale yi ñoo dëgër bopp man am naa doom joo xam ne mi góor la looloo ma si xaw a suturaal dafa dëgër bopp naqaree yar mais yàlla rek mooy suturaal mooy sàmm yàlla rek mooy suturaal fii ku fi baax rek yàlla suñ borom moo la teg loxo ndax yaay yi jiwuñu xale yi loo xam ne war nañ leen fayee loolu ndax yaay yi dañ sonn yaay daw nañ bay bëgg a dee ngir njaboot lu ne dund nañ ko ci sëy buñ la doon nettali yow mi di doom tey dangay taf say nopp jóg di daw xale yi nag ñoo war a góorgóorlu te xam ne xale yu góor yi topp leen amul benn sens amul njëriñ dama naan 30 minutes yi nga xamante ne am na loo jëflante nga ci 30 minutes yooyu yàqal na la réputation 5 ans boo xam ne doo ko defar dëgg la waaw parce que foo jaar bu dee góor gu gàtte xel sa der yàqu na ndax ku mu toogal détaillé na te bu kooku gàttee xel mel ni moom ni muy daal di doxalee rek moom ñëw ci yow pour xool moom ndax moom dina molle comme kooku dëgg la su ko defee nag yow la ñuy exposé si mbedd yi ci waxtaanukaay yi ci jataay yi moo tax ndey ju baax dafa war a utal doomam way wu rafet waaye doomit war na doxaleenu rafet dëgg la yaayam waaw kay dëgg la dëgg la am na solo bu baax dëgg la bu baax a baax dañ si war a loolu suñu mbébét la loolu da ngeen si war a xar seen tànku tubay doom ju nekk war na xar tànku tubayam ba ne man ko sama yaay dama ko masa teg métti si dëggu dëkk bi wala fu mu romb ñu naan kii de doomu diw la wala doomu diw am na yaay yoo xamante ne dañ am lu métti fi ñuy toog ñenn ñi jigéen la ñuy doon de du ay góor kese ñenn ñi jigéen la ñuy doon ñenn ñi góor la ñuy doon mais la plupart li si gën a bëri góor ñi la xam nga tey ku mel ni man dama complexé man dama am yoo xamante ne bëgguma nit sax di si dugg parce que suñ toogee may waxtaan ak yow di la expliquer man li may dund ak li ma bëgg a dund yow mii di jigéen doo ko gëm xëy nga naan ndax lii mu ngi am ba léegi wala ñu ne yow rek kon meer nga xam nga am na yoo xamante ne jigéen bu nangu bëgg dara wala góor ànd ak yow wala ngeen di ànd wala ngeen di soit mu nekk dalay doxaan wala sa jëkk ak sa copine wala dara ak lu mu mënti doon defe naa ne seen ànd am na loo xamante ne boo ko mayee rek yow yaa ko bëgg des fois dañuy wax góor ji torop mais am na jigéen ñoo xamante ne sax ñoom ñooy provoqué góor pour leeral wax ci moo tax gis nga il faut ñu góor bu baax a baax xoolaat suñu nekkin xoolaat suñu doxalin xam ne way bu rafet jar na bàyyi doom ndax suba da nga fiy jógee sa dooma fii ne ñu naan sa yaay fi defoon nanga wala nanga mu koy metti moom li toog di xalaat sama yaay dal la ma mën a yaree ñëppay def lu mel nii moo tax loo def rek war nañ ko sóor taamare war nañ waxaat ak xale yi bu baax a baax waaw surtout xale yi man toujours ñoom rek laay ñaax déggoo li ma la nee naa la nday liggéey nañ démb te ndékki nañu togg nañ ndékki togg añ togg reer doom yi kese ñoo si des gis nga nit même sa yaay bu dee dafa soxor bu dee da lay def lu métti ak lu mu la munti def xamal ne sa waajur la dëgg la li la war mooy nga tarbiyu ko li la war mooy nga déglu ndigalam parce que yaay du jël cin def si diwliñ tàngal ko ba mu tàng jël loxo doomam di ko si dugal yaay bu lay tere dara rek fekk na loolu dafa nekk loo xam ne du lu baax si yow bu fekkee ne nag yow nag nekk nga nit bëgg nga baax bëgg nga am ngërëmu yàlla il faut ngay déglu waajur xale yi il faut ñuy déglu waajur yi même bu fekkee ne da nga am waajur woo xam ne sax mooy loolu na ma yàlla baal parce que règle boo gis am na exception am na parfois waajur yoo xam ne comme ni ko xale yi di waxee dañuy toog daan mooy loolu même bu dee mooy loolu yow
utal sa jom. dëgg la yow utal sa dignité. yow utal sa ngor goo xam mën na ko changer sax. yow sa yaay sax li nga gis na ne neexul ak. dëgg la mën na ko changer yow mën nga dem ba soppi ko. dëgg la mën nga dem di waxtaan ak moom. di ko defar ba indiwaat ka. dëgg la parce que fii benn yaay bonu fi. ndax kenn bëgg kenn bonu fi. di ko muy bon même yow bu dee da nga ne yaay ji bon nga sax bëgg sa doom bon. doo bëgg sa doom bon. dëgg la kon nag xale yi tamit foo ñu defaraat toogaay yi. dimbali waajur yi dimbali seen bopp. parce que li ngeen di dimbalee waajur yi mooy. ngeen fexe ba kenn du xas seen yaay. jaarale ko si yéen. ndax tey jii ku bëgg a xas waajur. mën na ko jaarale si doom bi bon. kon nag da ngeen di góorgóorlu ba bu kenn xas seen yaay. ngeen góorgóorlu yéen itam ba seen yaay am seen ngërëm. ak seen i papa. buñ ko amee rek. bu ñu gërëmee rek yàlla day gërëm. loolu xadis la. yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko. nee na ngërëmal yàlla. mu ngi aajoo si ñaari waajur. bu ñaari waajur gërëmee. yàlla gërëm bu ñaari waajur xalabee. yàlla xalab suufu àjjanay doom. mu ngi si xaw ma àjjanay doom mu ngi si suufu tànku yaay. dëgg la kon nag tarbiyu leen waajur yi. sëriñ si nga xam ne ñooy seen i wasila sax dañ leen koy wax. dëgg la tarbiyu leen seen i waajur. tey jii boo tarbiyoo sa waajur sëriñ boo tarbiyu rek am li nga bëgg. dëgg la ku tarbiyu sa waajur. boo tarbiyoo sa sëriñ rek am li nga bëgg. dëgg la sëriñ yi chaque jour ñu ngi leen si ñaax. di leen gindi di leen defar. macha allah kon nag xale yi gën a góorgóorlu ngeen dimbali ñu jàppale ñu. dëgg la xel matul waaye bu ñu motti leen tey rek. dëgg la lépp daal di day baax xam nga tey comme ni nga ko waxee da nga laal tam point bu am solo. gis nga tey am na ñoo xamante ne li ñuy wax nii ne waxee ñu ko comme si. ji koy def dañ ko war a bàyyi wala déedéet boo mënee defal ndax sa yaay boo ko defee defal sa papa war nga ma defal sa wasila nga xamante ne si moom nga jokk war nga liggéey di ko jox mais dafa am ñoo xamante ne tey ngeen jéggal ma mais dafa am ñoo xam ne tey sama genre gi dañuy liggéey lu mat at wala mat ñaari at nga jël ko defal ko ba mu baax sa yaay lekkul sa papa lekkul nga taxañ ko ba mu baax dem yóbbu ko sa sëriñ loolu kenn bañu ko lépp dañ koy def mais balaa nga ñuy def parce que ñoom dañ leen koy wax boo ñëwee naan carrément mbaa sa yaay defal na mais ñoom dañuy wax li nga xamante ne moo am dañu naan waaw sama yaay defal naa ko sama papa defal naa ko fekk yoo xaar bi ñu liggéey yëpp moom kese moom la yëkkati noonu dem jox ko te amaana yaayam am na soxla ñeneen dañuy toog sa tabaski korité ñu war a jënd xar duñu jënd xar korité ñu war a am ginaar duñu am ginaar dañuy jël seeni bagage yóbbu ko wàcc seen yaay toog xiif ak seen papa ak seeni doom est-ce que tamit taawareel loolu tam jotul ñu waxtaan si ak xale yi loolu kay dañ ci war a waxtaan ak xale yi bu baax a baax. gën leen a delloo si. parce que sa yaay yow balaa ngaa jox sa sëriñ. sa yaay moo jiitu. dëgg la yow teralal sa yaay. ba pare sa yaay ko jiitu nga doog koo teg. ndax tey jii boo jëlee say teraanga yóbbul ko sa sëriñ. bàyyi sa yaay. yow yaakaar ne da nga ciy am ngërëm. yow doo ci am ngërëm. ndax sa yaay gërëmu la. dëgg la sa yaay moo la war a gërëm. ba pare keneen ku la gërëm mu safe. te dañ naan toujours dañ naan barile. barkelle moo ko gën. dëgg la li nga yor lu mu bari te teraloo si sa yaay. pour mu barkeel du yomb. dëgg la mais mën nga yor as tuut. génnee si jox sa yaay. koy jox doog ko jox. day barkeel. loolu laal rek day barkeel. dëgg la billaay dëgg la waajur dafa fort surtout yaay dafa sonn. dëgg la am say teraanga. xeeb si sa yaay. man loolu dama naan xeeb sa yaay la. dëgg la ndax sa yaay boo ko respecté jox ko cër. lépp looy joxe. si moom ngay njëkkee dëgg la ci ndigalam lay bàyyeekoo. laa dëgg la ba pare. mais bàyyi fa sa yaay xeeb ko. dem sa sëriñ. teg ko foo xam ne tegoo fa sa waajur te sa waajur jur la fam la war a juree. dëgg la pattalu la làggalu la. dëgg la loolu war nañ ko seet nag. dëgg la doom day teral ndeyam ba pare. dëgg kum la ciy teg doog ko cee teg man de noonu lay doxee. dëgg la man toujours dama naan man yàlla dafa dogal sax. murit laa nag wax dëgg yàlla. murit laa mais man jébbaloo ma fenn. man Serigne Touba rek laa gëm. moom laa bëgg. si sama bi ma amee borom kër daal sama jëkkër rek laa topp. fi mu topp fa laa topp. dëgg la waaye man dama naan toujours ñi nga xamante ne bu màggal jotee par exemple. ñu yëkkati lu baree bari. yëkki dem jox seen sëriñ. amaana sa yaay. dëgg la am na problème boo xam ne intérieurement mu ngi koy dund. mais balaa ngaa dem di jox sa sëriñ duggal nga waxtaan ak sa yaay nga ne ko lan mooy sa problème na man de am naa lii. nga yëkki jox ko lam ca am li des bu boobaa sa yaay moo la naan dawal yóbbul sëriñ. dëgg la dafa am yoo xam ne daal wax dëgg yàlla xale yi war nañ si góorgóorlu bu baax a baax. dëgg la macha allah dañ si war a góorgóorlu bu baax a baax mooy li ñuy wax rek ku ñu oo yedd la yow xamal ne. nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel. ku la bëgg rek moo lay oo na naan defeel nii taxaweel nii. mais comme ni nga ko waxee te dañ si koo xamante ne du nekk si yoon mën nga génn fi dagee benn xale. mu mel naka sadul noonu. wala mu sol naka sadul noonu. muy jigéen comme muy góor. am na jigéen ñoo xamante ne li xale góor def dañ koy def. dañuy def lépp. bàyyiwuñu dara tuxax lépp la ñuy def. bàyyiwuñu dara ñooñu seen yaay yi ñu ngi souffrir si góor gi noonu la ñuy souffrir si jigéen ñi. te comme ni nga ko waxee 9 mois. nga ëmb ko doom. mu metti torop
yow normalement boo ñëwee bu la yaa defee ba nga génn ba nga ñëw si jàmm da nga ne si àdduna si jàmm ak salaam li nga war a def mooy man kat sama premier mbébét mooy sama yaay bu may jot parce que bi ñu ko xamul itam dégg nañ ko ñi ko xam jigéen ñi tamit jaar nañ si kon xam nañ ne jur dafa metti donc loolu da nga war a toog nga ne man kat bés ni ki su ma màggee wala su ma tolee nii ñaanuma yaa def sama yaay lu metti ñaanuma yaa def jooyloo sama yaay wala ñu koy oo nekkaan sa doom a ngi fii wala mu ngi si biir boîte yi wala mu ngi daanu fële xam nga dafa am yoo xamante ne rafetul si déggin sax parce que ma laa gis am na xamante ne dañuy gis seen doom yi dañuy mel noonu mais mënuñu si dara duñ si mën dara lu ne la ñuy def mais duñ si mën dara tàmbali dëgg la xam nga lii tax ñu naan nit da nga war a am kilifa am kilifa dafa baax. dëgg la bu lii ni olof naan boo amul kilifa. jinne yilif la. dëgg la te effectivement noonu lay demee. te bu la jinne yilifee rek mu métti. dëgg la mooy sànku nga. man sama doom bi aada chaque jour loolu laa doon xuloox moom. boo yee xuloo ni mën a ko aada. nit boo nangul am kilifa. jinne yi dañ lay yilif. dëgg la. mais da nga siy xar sa tànk tubéy. yow yaay. da nga siy xar sa tànk tubéy. ba lu la yàlla may nga jël. dëgg la. man chaque jour loolu laa doon wax am su ma la wax aada mu naa mën a kat man. du ma bàyyi. lu ma mën. dinaa si xar sama tànk tubéy ba lu ma yàlla may nag. ma jël waaye pour toog rek ne yàcc ni yasat di seetaan nga def lu la neex. di def lu la neex di génn lu la neex. boo ëllëgee man rek ngay indil gàcc. dëgg la sa doom bu baaxee yaa ñëpp a koy. dëgg la yaa ñëpp a koy su bonee ñu ne yow kese. da nga siy wéet. dëgg la moo tax nag ñu war a gën a góorgóorlu. si xale itam dimbali waajur yi xam nga jur sa doom muy góor di jigéen surtout xam nga góor sa parfois lañ daan classé si neexul jigéen dafa ñaaw si jigéen ñaaw na de muy nekk si mbedd yi ñu naan xoolal doomu diw muy këndëng kooku boo yaa xool yaayam day jeex yaayam du bëgg di sax génn si mbedd mi lu di ko gis nga la doom yi dimbali leen waajur yi ngeen yërëm leen parce que sa waajur mooy li may wax rek soo ko nangoo déglu du ma sa jël cin di si def diwlin di ko tàngal di si dugal sa loxo soo toogee di ko déglu di ko may nopp doo xuloox moom mais bu fekkee sa yaay bu waxee benn nga ne ko juróom fukk xolam jeex mu ñaan la yàlla moylu la su ko defee loolu topp la ilaa yow mi din nga yàqu te jaru ko ndax tàngal xolu waajur baaxul. billaay baaxul. dëgg la dinañ merante. dëgg la dañuy merante moom loolu warul ñàkk après ñëwal nga parce que yàlla dëgg la mais après dafa yem mu jeex. dëgg la nga daal di dégg ndigal. parce que ki lay digal bëggal na lu baax am na koo xam ne mu ngi si mbedd mi. tey ji bu sañoon. am ku koy oo di koy yedda. bu sañoon am ku koy oo di ko teg si ak. dëgg la te amu ko yow nag yow mi nga am. sa waajur nekk sa boor. na laan bàyyi lii jëfeel nii te lépp mu nekk loo xam ne si yoonu siraatal mustaqim la wax dëgg fi yàlla nag waruloo dëgër bopp war nga ko déggal nga topp ka xale yi dimbal leen waajur yi ngeen ëlbatiku déggal waajur yi am xel yu dal ba boo leen génnee seeni xel dal ñu am xel mu dal mu leen mën a ñaanale seeni xol sedda loo leen laal rek mu barke dëgg la loo leen laal rek dëgg la te loo def si ñoom mu dellu si man loolu xam naa si lu ma leer nañ man damay jékki bi ñu ne may jox man loolu dafa ma jaaxal sax laaj ma ko man mii toog dëgg la lu mu mitti dama siy génn dëgg la waajur lu baax la lu baax parce que mag ñi noonu lañ ñu yaroon ñun noonu lañ xamoon xale yi ñoo commencé léegi di jotteeku di changé mais mag ñi di jukkoon yow sa yaay yoonam nekkoon na si man dëgg la sama yaay loolu moo amoon sa papa yoonam nekkoon na si yow sa papa yoonam newoon na si man mais léegi loolu amatul chacun pour soi Dieu pour tous. wallaay loolu lañ koy dundee léegi man kese yoonu kenn nekku si. su ko defee nag yar bi day daal day metti te si am na si man nga yar si biir kër ba pare sax. génn fréquentation dëgg la moo koy yàq mais dem fréquentation surtout lu mu wax. dafa am ñoo xamante ne dañuy fréquenter mais ma leen wax toujours nee nañ xarit dañ koy tànn. te xarit balaa nga koy tànn di ànd ak moom ay jikkoom da lay doy. bu la ay jikkoom doyee fi nga gis muy teg tànkam doy la. fi nga gis moom tam muy toog di fréquenté doy la parce que tey bu ko fréquenté gis baaxam mu nga fréquenté ko fekk moom am na ñu muy fréquenté te ñu muy fréquenté noonu demee ñu fa noonu tey sama genre dañoo gaaw a détourné da ngay ñëw tey weeru koor lañ ne de actuellement nii am na restaurant yoo dugg Dakar léegi wala hôtel yenn yi da nga fay fekk ay doomu jullit ak ay góor ak ay jigéen jaxasoo toog di tux si chat di def tux lu leen neex di def lu leen neex fi ñu toog te weeru koor lañ ne de ana léegi ana li way gi doon sonn si doom taawaree xale yi moom dama naan toujours complexe moo leen di dugal ci lu baree bare muy àndandoo bu bon comme ni nga ko waxee ndax am na àndandoo ñoo xam ne booy ànd ak ñoom ba ren ji déwén dañ lay changer dëgg la dañ lay soppi carrément beneen nit ngay doon mais am na xale yoo xam ne tamit mara naan du leen tax a naan puti dëgg la dañu am jom gis seeni baay ak seeni ndey li ñuy daj dëgg la ñu looloo leen di motiver ba dañ am jom joo xamante ne bu ñuy ànd ak yow sax
dawal quelque temps ba gis la yow nga am benn comportement boo xam ne jaarul yoon. dëgg la dañuy retiré wu. dellu ginnaaw. dëgg la seet ñu baax ñuy ànd ak moom. mais am na xale yoo xam ne ñu ngi màndi. di def naka sudul noonu. topp affaire bi yaa ma gën a xam. dëgg la nekk si naka sudul noonu. li leen ci dugal yëpp complexe la. complexe la doomu nit yu yiw lañ. dëgg la mais ñu ngi àndandoo bu bon ak fréquentation bu bon. moo leen indil loolu. dëgg la moo tax nit toujours. del roy ci doomu nit ñu baax ñi. ñi nga xam ne. lu baax lañ xam waaw nga bàyyi ñi nga xamante ne xale yi nga xam ne sama rakk yi dañ la. waaw dëgg la nga xam ne diine rek la ñuy dund. waaw nga jéem a roy ci ñooñu. mais fréquentation bu bon ku ko ci bàyyiwul. doo jug ci def loo xam ne. da lay indil ay problème rek. te nag léegi xale yi toujours. yaa ngi ànd ak say morom ngeen nekk benn gang. mais yow mi nga xam ne yaa ci gën a faible. gën ci yambar. dëgg la gën a wéroo daal. doo calculer gis nga bu ñoom ñëpp defee. dañuy rocceeku retiré. dëgg la bàyyi la yow yaay dugg yaay nooy bopp bi. yaay dugg. mën nga dem sax ba sa kaso xaj si. fekk na yow bu ñu xoolee ba ci biir innocent nga kon xale yi dañu war a yeewu. war a góorgóorlu seen bopp. yeewu bu baax di xool fi ngay teg sa tànk. dëgg la xale da ngay muus. doon xale du la teree muus. xam li ngay def xam li ngay wax. am jom dëggal sa bopp. gëm sa bopp. gëm ne man mii. doonte de yàlla mayuma lu ne gaañ waaye dama war a am jom. dëgg la am jom ndax jom jooju mare mu koy ak sa baay si sa comportement rek si la yàlla di teg loxo. pour changer la dëgg la mu ngi noonu macha allah xam nga tey bu fekkoon lu ñu wax rek ñu ñuy defaru kon ñuy defar nañ bu yàgg. gis nga ndeysaan Adja Degen Chimère ñu ngi koy ñaanal yàlla fu mu tëdd gën a ko fu mu jógee. daraan toog télévision di wax. bàyyi takkaayam tikkee ko. billaay wala muy wax ba mosoo di wadda mu koy defaraat. billaay li muy wax nga xam ne. si xolam la ko tibbee xam na way juri li ñuy daj. xam na tam xale yi seen liggéey li ñuy def. tey da doon wax naan gis nga góor. bu la oowee ne la kaay. 100 000 la ngi nii kaay defal ma li ma bëgg wala 100 000 la ngi nii kaay nangam. yéen ñi ko jël. yéen a matadi. parce que tey am na yoo xamante ne tey boo ko nanguwul boo nanguwul ni def la ko. mais da ngay ànd ak moom. da ngay ànd ak nit da ngay am koo xamante ne da ngeen di ànd ngeen nekk ay ati at te du mës a yëkki loxoom teg la ko mbaa mu def la naka sa dul noonu. loolu ka moo koy maye. sa bopp yow yaa koy liggéey mu gis respect boobu nga xamante ne moom nga am. mu jël ko ne kii kat. du jigéen bu ñuy fowee bu fekkee dëgg-dëgg ful la moo ko yëkkati du la def leen li dëgg la am na góor ñoo xamante ne duñu def lu jigéen lu bon duñ ko mettital duñ ko maltraité gis jigéen ñoo xamante ne dañuy am soxla dem si góor ñi tiis leen ko ne leen bëgg naa ma jox la sama bopp nga jox ma temps dañuy yëkkati temps jox la ko ne la dama lay wax beneen yoon lii bu mu la dalati bu nangu mu joxe sa bopp ndax xaalis am na góor ñu baax ñu nekk si dëkk bi ñuy def lu baax te kenn du ko xam am na jigéen dañuy simmeeku seen kanam di def lu nekk mais ñoom yëngul leen li ñuy def mooy dañuy def parce que ñoom dañoo xalaat ne am nañu yaay am nañ ay rakk yu jigéen am nañ ay mag jigéen tàmbaleem góor ñi tamit ñi di baax ba léegi ñu ngi baax wallaay dëgg la may surtout nit gis nga looy def lu ne danga siy seet sa diggante ak sa borom mën ngaa nëbbu ñëpp moom des si kaw ki si kaw mën ngaa nëbbu ñëpp ba kenn du la gis waaye kun fa yakun lii kenn mënu koo nëbb loo def xam na dara ump ko dëgg la te ëllëg wallaahi dinañ wéet ak dëgg la te ku fa xalaat sa couche bàmmeel wax dëgg fi yàlla am na yoo xam ne bu doon dang si nekk parce que nul n'est parfait. dëgg la nul n'est parfait kenn matul yàlla rek a mat dëgg la mais yàlla da ngay sabab lu mu fekk si yow tey jii mën nga nekk si naka sa dul noonu waaye nga toog benn moment nga def analyse si sa bopp comme ni ko borom xam-xam yi di waxee ne nit da ngay jékki-jékki nga analyse sa ruqu maleka nga toog dugg sa ruq dëgg la daa dina man kat at mi ma jàll nii dëgg la wala weer bii man li ma si def est-ce que baax na nga defal sa bopp analyse xool gis nga boo xoolee yow mën nga rectifier sa bopp bu dee bëgg nga dëgg la te gis nga nit tànk yaa ngi sax si am njàpp di yor jàpp di julli wallaahi lu bon du la du gaaw du masa gaaw du gaaw dañuy def lu ne mais du samal dara sell dëgg la set ak sell dafa am solo parce que yàlla dafa bëgg a set dëgg la set dafa sell dëgg la moo tax yàlla bëgg doomu aadama di set di sell xanaa moo jinne yeex rab yi ñu si bëri bëgguñu ku set ku sell xanaa bu dee ay rabu julli tax yooyu mais tant que saay-saay yaa ngi set di sell ñu lay fekk ak njàpp foo toll dëgg la wallaahi lu bëri da lay tisati rek te am na jigéen ñoo xamante ne ñoom dañ naan bu ñu nekkee jigéen xam nga ñoo xam ne dañuy gis baax donc bu ñu gisee baax dañ naan man de su ma gisee baax du ma nàngam gis baax sax du la teree jàpp taama waaw mën nga jàpp benn nga jàpp bu la neex nga jàpp ñett bu la neex nga jàpp benn dëgg la
aar sa bopp la du la teree mooy sa gaalaaj du la teree du la teree wird dëgg la mu ngi noonu xam nga lépp rek base mooy ñu dellu si dëgg la dellu si il faut ñu yàlla dellu si xale yi bu ñëpp a delloo si yàlla dëgg la wallaahi léegi problème yi yëpp dañoo bàyyi démb moo tax ñu sonn tey ñu sonn dëgg la bàyyi diine ji bëgg a jël àdduna am fo day am mi am fu muy yem day am mi temps li ñu naan ndox ko jaar nañ ci waaw mu ngi noonu nag jaar nañ ci jeunesse mais bi ñu bëggee defaru dañu jóg jël suñu tànk tekk si diine xam na ne fii yàlla moo fi nekkal ñuy jéem parce que yàlla boo jéemee mu fekk si la mais bu fekkee da nga ne sama nafsa bi laa topp ko nu ma def ba am xaalis doo ma sa bàyyi kii am na oto dinaa fexe damay am oto sama morom bi am na kër dinaa fexe damay jaay li damay jaay ba am baax na góor seexlu ma benn góor na xaalis dugg rek loolu baaxul laay jamono leen seen bopp jamono gi ñu toll nii ah kay daaware am nañu jigéen ñoo xamante ne boo demee tey exemple comme groupe ñuy ànd nekk ay xarit ñun ñëpp yéen li ngeen xam mooy ah man de lii laay dundee ñu la déedéet léegi loolu xewatul xam nga la moo xew sañse ba rafet génn si tali bii di kar oto yi rafet bu ñu la yóbbu nga waxaale waa ji waxaa moom ba mu yëkkati jox la loo bëgg mën nga koo am xale góor yi loo bëgg si ñoom mën nga ko am léegi yow li ngay def noonu tey jii loo bëgg mën nga ko am waaye ñoom ña ngi lay yàq xam nga lan mooy sagu jigéen li may wax toujours nee naa man mën naa taxaw siggi fu ne comme ñeneen ak ñeneen am na ñoo xamante ne mën nañ taxaw nii devant tout le monde wax na ñun masuñoo nàngam dafa am benn waay ba ma waxtaan keroog de saa mu expliqué mu ne ma gis nga ngeen jéggal mu ne xale góor yi mu ne ma gis nga dañ dem suñu service ñu toog fa ñu teg kaamil ñu ne góor masul am jabar mosoo mooy tegal sa loxo si kaamil 10 000 la ngi nii nga jëlaale ko yóbbu góor bi am jab soxna bu dee masoo mooy kaamil la ngi nii 10 000 baa ngi teg leen si ngeen yóbbu nee na kenn tegu foofu la adduna moo yàqu doy na waar nee na foofu loxo kenn tegul si xam nga mooy li may wax toujours tey jigéen ñi mën nga fekk saalu jigéen ñëpp toog nga yëkkati sa téye yow tam teg ka ni nga ko tegee ne jigéen ñi kaale ngeen laal li nga gis même chose répété wu billaahi parce que léegi kenn nekkul kenn di nga ma jéggal na mais am na si ñoo xamante boo jëlee 100% yi 50% yi boo leen jëlee tey jii li waa gi def noonu bu ñu ko defoon yenn jigéen bi ñu ko si teg parce que xam ne seen àdduna foo rek leen si nekkee am na ñoo xamante bu ñu xëyee tey jii nekk ñoo góor wala demuñu kër góor wala defuñu nangam ak nangam duñu nekk da leen jël si ñu dem nëbbatu di tux ay yu kenn xam moo tax nit booy tàmmal sa bopp tàmmal sa bopp yow may am na ñoo xam ne loolu tàmm la rek seeni waajur si lu baax lañ leen di dégg si diine rek lañ leen di dégg te pourtant am na si ñoo xamante ne seeni doom yi ñuy def bu ñu leen ko waxoon tey ne ñu ngi koy def dañuy xaru dañ naan dëgg la ñoom xamuñu ko ñoom xale yi ñoo war a dellu ginnaaw dëgg la ñu xam ne yi ñuy nëbba day feeñ seeni waajur nëbbuñu ko yàlla te dina am bés nag yàlla loo gis rek gis nga day am benn jour rek mu defal la ko écran plat bu écran seetaan ne la ko dajal la ko balaa nekk loolu di am nga dellu ginnaaw yàlla buy tuub baal ko mu yàlla buy koy jéggal parce que la borom baax la moom mi ñu jégaloo mu jéggal xam na ne ay tooñkat yu mag lañ xam na ne ay tooñkat yu mag a mag lañ moo tax mu dimbali ñu pour heure bu ñu tuubee tooñee rek ñu daal di daw dellu te bañ see delluwaat nag boo tuubee ba pare loolu doo sa delluwaat da ngay tuub daal di continuer jàll si leneen lu baax xëy na peut-être beneen bàkkaar mën na la say fekk mën nga ko defaat mais bu mu doon ba nga defoon dëgg la bu mu nekk ñetti yoon boo koy répété dëgg la yaa ko tey tayeef loolu tayeef la parce que des fois dañ si koo xam ne day def yooyu dañuy jooy dañuy wax man lii laa bëgg jigéen ñi nga xam ne dañuy toog tey taaware comme ni ma ko waxee léegi nekk groupe kenn kese moo siy am di sol yëre yu cher di takk greffage yu cher moom li muy def wax na ko ay xaritam monté te ñoom bañ nañ di si dem parce que xam nañ suba li leen siy fekk lan moo tax moom mënul reculer moom tam mel ni ñoom xam nga xarit yi ñoo war di jàppale seen entourage nit ki booy ànd ak moom ngeen doon groupe yàlla dogal kenn rek mel ci noonu dëgg la yéen a koy jàppale di ko woo wuññi ka teg si yoon bu baax nekk dee roy ci ñun xoolal ci ñun ni ñuy doxalee ngay doxalee noonu ndax àddina amul solo ndax tey jii boo nekkee si mbedd mi di def naka sudul noonu di dem ci xale yu góor yi di def lii te yaa war a dimbali sa yaay yaa war a teral sa yaay yaa war a jàppale sa yaay yow tey jii li la war mooy dem uti liggéey loo ci am lu mu néew mbaa mu bari nga yëkkati jox sa yaay li des nga faj say soxla def sa bopp boo ko defee yaakaar naa ne doo taxawaal doo tambaambal bu nit ñi doon xool ci yàlla rek nit
boo dëkkee moom mu mel neen nga woo ko di ko yedd bët bu rusul toj dëgg la nit boo dëkkee di ko wax lu baax bu yàggee dina jéem a roy lu baax loolu dëgg la waaw mais bu fekkente ne dañuy toog fee nit dëng mel neen nga toog fee ñaw maa ko yéene xamoon naa la ko dal kii li koy dal yëpp dëgg la ay waay yàlla na ko lii yàlla na daje góor mu def ko lii yàlla na lii yàlla na ko baaxul jullit du mel noonu dëgg la yéene baaxul yéene bu bon baaxul dëgg la may ñaax xale rek comme Marème ni mu koy waxee dee leen xool ci seeni nawle yi nga xamante ne 8 heures ñu tëdd seen peggu ndey dëgg la xale yi nga xamante ne école ba seen lalu yaay saal ba télé ba jeex na kese seetuñu leneen defuñu leneen loolu wàññiwu leen dara wàññiwu la dara ndax jeunesse lu gàtt lu gàtt la dëgg la def ci lu baax bu ëllëgee nettali bi mën a rafet dëgg la foo dem ëllëg duñ la yeb ñu mën la jox cër respecté la xam ne yow mii sa xale kat wax dëgg yàlla defoo ci dara lu ñaaw lu rafet rek nga si def amaana nag ndog wala dara mën na dal ci nit dëgg la mais bu dalee ci nit fekkoon ko ci lu baax bu boobaa kat dëkkandoo yeeg mbokk yi dinañ ne kii kat dëgg yàlla ay la yéwén xale bi kat nangam xaw ma lii de lu mu ko mën a dalee soit que mën na nekk lii mën na nekk lee ko mën na nekk ñu taqal la loo xam doo ci lenn waaye bu fekkente ne yow sa tànk da nga ko jëre teg ko ci mbedd mi doo yendal doo fanaanal luñ la jiñ yaa ko def du la weddil dara duñ la ko weddil xale yi nañ góorgóorlu seen bopp seen yaay yi liggéey nañ ba sonn seen yaay yi sonn nañ seen yaay yi li ñuy daj papa yi dajuñu ko dëgg la aj bi papa yi dajuñu ko papa yi ñoom bu ñu mënee rek la ñuy def bu ñu mënul seen doom tey ji bu sa doom xeexee si mbedd mi soo génnee dañ naan buñ ne ware kaay àtte sa doom yaa ngi xeex fee de jëkkër ja du jóg sama jëkkër mu toog lay toog yow yaay daw di xool di defar di yedd di kii yaay yi daal sonn nañ xale yi nañ yërëm seen yaay yi ngir yàlla nañ yërëm yaay yi parce que tamit luñ leen wax teg ko seen der yi lu ñaaw rek na la leer ne si yaay ji lay metti ndax buñ la xasee rek xas nañ sa yaay ndax di nga gis xale boo xam ne sax dañ naan toujours dañ koy daggal saaga ci mbedd di ko saaga fekk yaay jàng ca néegam tëdd ventilum di ko deful lu ñaaw waxul lu ñaaw ñu koy teppil loo xamante ne nii boo ko déggee xaru rek ngay dëgg la billaahi doy na waar daal mu ngi noonu il faut ñuy góorgóorlu te taamareem comme ni ma ko waxee xam nga tey bu ñu ne taaware ñu ne taamareem ñu ne kii de xam naa ko ndeysaan temps yi nangam ak nangam xam nga tey ñun suñu yaay yi bu ñu royee si ñoom même suñu jeunesse dañu mën def erreur xam nga lu tax parce que bi ñu màggee dégg ñu suñu yaay ñu waxal leen dara lu ñaaw tey jii ñëpp a xam taawar itam ñëpp a ko xam su ma nee diw laay ànda wala ñu kooku def ku baax la même bu fi nekkee xale yëpp dañ lay expliquer parce que imagine tey ngeen defoon fi tey loo xamante ne safaan wala tey télé doo leen fi toog jamais kuy def safaan pay toog télé di toog da ngay yeddaate kon bu boobaa yow la ngay yedd du am chance moo tax toujours ñuy wax ne nañuy xool suñuy yaay yi parce que suñuy yaay yi bu ñu toogee duñu leen waxal dara lu ñaaw waaw xeex sama yaay da daan xeex sama yaay da daan xeex sama moom mi ñu ko wax xeex lañ koy wax da ngay songoo di xeex rek moom mi ñu ko wax xeex lañ koy wax wax dégg naa mu nekk xale njaago la woon sama yaay da daan histoire rek waaw xeex rek la daan def moom daal mu ngi noonu moo tax souvent dañuy bàyyi xel bu baax a baax ñun suñu yaay bu ñu nekkee xale defuñu erreur li ñu xamoon mooy jàngi école àndandoo ànd bu rafet nag te sincère tey di nga gis sa morom def naka su doon nga woo ko ne lii kat bu ko defati naa nga tey ànd bu nekk woon dëgg amaat bi ba leen màggee kenn du dégg sa morom kenn du xam sa morom si loo ne xam nga moo tax il faut ñun xale yi ñu royee si yéen parce que bu ñu royee si yéen duñu def erreur duñu xalabante te dinañ yéenante jàmm jàmmaree xam nga may comme li may wax rek nit du ñàkk nga am ay tolof boo nekkee xale wala ay njuumte yoo def mais boo xësee ba commencé di màgg di mature di xàmmee am na yoo xam ne yow yaa koy dindil sa bopp wan na ne man kat dootuma xale bu ndaw te ëllëg ñaan naa yàlla fondé sama famille ba nga xam ne bu subaa kenn du am luñ wooye bu ñaaw bu ñuy wax sama njaboot du dëgg su ko defee nga daal di tegu si raay bi li ko waral yëpp nag mooy nga am kilifa déggal say waajur topp say waajur xam nga ne ñun suñu genre gi dañ xamoon dëgër bopp nag ñoom moom histoire rek noonu dinañ yaay dinañ wax daanañ wax waaye du tere liñ bëgg dinañ dem def ko maa ngi ne dama laa xëy suba ba ngoon di njaago damay wax sama waa kër man leen sama yaay boo doon wax mu ne jigéen moomul xëy toog jigéen heure bu ne am na loo war a liggéey su ma leen waxee xam nga lañ may tegal seen i temps suñuy temps loolu la ñuy wax ba léegi ay minuit xam nga mais xam nga rek léegi jamono tam bu sopp ko yow booy sopp ko fexeel nga sopp ko si lu positif fexeel ngay dem di xool ñi nga xamante ne si lu baax la ñuy def
moom la ñuy nekk suba ba ngoon nga fexe nga jël yoon waaye doone ne man xale laa rek maa moom sama bopp damay ut sama liberté dëgg la faalew ma yaay dëgg la faalew ma papa déglu ma waaw dañ dund seen dund ba pare ma bàyyi ma dund sama tànka du ma teree dund maanaam bu ñu la bàyyi yow nga dund sa dund bopp wallaay la la say fekk du neex moo tax soo gisee waajur yi di sonn di wax bañ rek nga caate yoon parce que boo bëggee yilif sa bopp rek boo génnee jilif dañu jinne yilif la bu la rab yee jinne yilifee yow sa àdduna danga day daal du yàqu si lu bon rek ngay dëkk mooy waral ñii di génn di dem di def naka sa dul noonu ñii di màndi fii ñii di def nii mais daal base bi lépp mooy am kilifa bu dee sa waajur dundul say rakki waa yaay ñu ngi fi say waajur seen ay rakkam a ngi fi ay magam a ngi fi ngeen même bu fekkente ne la sax ñoom approché ñu leen ñooñu rek war nañ leen doy jom ba nga ne sama yaay dëddu na sama papa dëddu na du ma nangu mukk ay rakkam ak magam yi nekk fii di ma dégg si naka sa dul noonu kon dinaa defar sama toogaay ba nga xam ne ne tey ji ñoom bu ñu leen indiwaatoon si àdduna du ma nekk naan maa ngi jéem a defaraat sama toogaay kon nag xale yi liñ leen di wax rek xasuñu leen dañ leen di yedd rek te bu leen xool man xam naa ne baaxuma bu leen xool sama mbon xool leen lu baax li nga xamante ne moom laay wax pour bëgg ngeen defaru si ngeen xool loolu ngeen tegu si axe man loolu rek laa bëgg ndax famille bu ne am nga sa brebis galeuse boo amul sa maram am nga sa bira dëgg la koy wax xale yi doon xeex tubaaka may atte ma di leen ko wax ñii taxaw foofu atte ñu mën leen di rafetul ma leen gisee ay xale di reyante da ngeen siy jàpp ndax léegi ñëpp ay cadavre ambulant lañ koo si ne cof mu dee am problème kon léegi yéen ñi taxawoon di seetaan da ngeen si am wàll kon nag xale yi bu ñuy songoo boo leen séparé rek xeex bi jeex dëgg la ma ne nag xale yi il faut tam ñu di leen dimbali yërëm leen xaw ma yërëm leen moo gën nga di leen xas wala di leen wax yenn yi mais il faut ñuy jàppale xale yi ba ñu redressé wu ba ñu redressé wu ngir yàlla xasuñu leen am nañ suñuy bonde mais ñu ngi siy jéem pour ñu baax kon nag li suñu baax googu ñuy jéem ñu dañ ko bëgg a partagé ak yéen pour ngeen jéem ngeen baax ëllëg yéenay société bi yéenay yor société bi ëllëg yéenay président yéenay doon kilifa diine yi yéenay doon ministre yi seen loxo bu setul naka ngeen ko mën a doone ëllëg dañ bëgg suñu réew mi ëllëg ngeen yoral ñu ko ba Sénégal bu ñu fi duggee ñu ne zéro malfaiteur ñaan nañ ko yàlla daal même bu mënul ne ñu ne 5% moo fi macha allah macha allah yàlla mën na lu ne comme ni nga ko waxee toujours rek xam nga lu bëri dañ si war a bàyyi xel parce que tey comme ni nga ko waxee gis nga àtte xeex boobu ngay wax man sama yaay dama kay tere man sama yaay bu coow amee day dem si bi coow li di àtte ba faf mujjee jël coow li ku fekk muy àtte da nga yaakaar ne moom mooy xuloo wala moom mooy xeex ndax dafay jëlee dënn man dama yenu coow li mas na fekk ñaari magi jëmm di xeex mooy sama métier yow ngay da ngay àtte ñaari magi jëmm xale góor yi magi jëmm di xeex ñëpp toog di leen seetaan góor ñi sax àtte nga leen sama yaay bu ndu ko gën a taxaw seen xeex bi rek daw dem dafa egg rek ñu doo ko benn arrêt daanu si koor gi nii barke dem du ñu suba la jàngi fa at bay waaw fekk kooku daal góor yi muy doon man mënuma supporter nit nit bu defee jubati jëlal nga yóbbu police yoon am na parce que man li may doon bañ ñoom ñaar ñëpp laa ko doon bañal kii di dóor bu ko dóoree mu dee buñ ko jàppee du yàq adduna mi léegi yow kii nga xamante ne tamit moo jël yëfi jàmbur tey jii nii boo ko yóbboo si yoon def liggéey moo gën soo ko dóoree mu dee yow nga am problème yéen ñaan ñëpp perte amul sens man bëgguma loolu mais xale yi duñu xool loolu même boo leen di yegg sax ñaan maire bi dafa saytaan këram am na fa da këram di jënd mais sama kër amee xale yi amuñu man yaa génn a gis di ko jéem a jubbanti yow bul xool la ne sama kër mooy li ñuy wax dëgg la sulaar bi bu génnee si baar naraan bàyyil mandi dëgg la xoolal la mu la wax dëgg la waaye bu nekk sulaar la dëgg la dëgg lépp rek pour defar dëgg la macha allah taaware mu nekk lu am solo xam nga tey ñun jigéen tey comme ni ma ko waxee fête bi muy ñëw nii ak lu mu mënti doon tey jii sa doom bëgg la indil amul liggéey gorul yettu tey imagine nga xëy mu wàcce la ravitaillement defal la soble pomme de terre ginaar yëre xale dara du manqué yëpp tegal la ko te yow lenn la liggéeyoo xamoo fu mu ko jëlee yenn yaay yi ñoom duñu laaj loolu dafa neex seen xol fees seeni bët
ba tax bu ñu indee dañuy jël rek dugal. jërëjëf nangam ak nangam te duñ ne yow kat foo jëlee lii. est-ce que tam jotul tam waajur di commencé di poser question seen doomu jigéen ñi di laaj fan lañ jëlee li ñu yor. yenn waajur yi moom dama naan seen xel dafa dal rek. ndax lu leen seen doom teg ñu tegoo ko. te waajur sàmm la. dëgg la ëllëg dinañ ko laaj nu mu doon sàmmee njabootam. sa njaboot boo leen yoree. bu ñu ñëwee indi loo xam ne joxoo leen ko. xam nga boobu ba tey ñu ngi waxtaan ci loolu. dëgg la thème bi boobu ba tey ñu ngi yeete rek di wax. war nga laaj yow kat lii nga indi nii foo ko jëlee. lii fu mu jóge ba mu leeral la fi mu ko jëlee. nga dem lijjanti. ki nga ko jox lan la diggaaleeg moom. ba mu jox ko lii lépp. ndax nag xale yu baax yaa ngi fi wax dëgg yàlla. di tase góor ñu baax ñi nga xamante ne. dañuy bëgg te yàlla rek tax bëgg xool sa yaay. xëy na bëgg la xool sa yaay ne dooleem xëy na demeewul noonu. ñoom ñu yëkkati teraanga jox la ne la demal jox sa yaay. mais loolu yëpp yaay bu ko lijjantee. dina xam ni mu demee. soit que dina xam ne dañ ko may te yàlla rek tax. wala leneen moo ci xew. lu ci xew nag mu teel ko lijjanti ci bi muy teel. ndax bu ko lijjantiwul ci bi muy teel. bu demee ba dépassé fa mu ko waroon lijjantee. jeex na dëgg la. xale bi loolu rek lay xel di def. bu réussir benn yoon xale boo ndilee yaayam benn yoon jeex na. fu mu tollati day dem. waaw 10 000 day dem nag ba lu ne lay indi. dëgg la man dama naan sax sa doom bu góor rek xam nga xale góor yi léegi ni ñuy jëflantee nii. sa doom bu góor rek bu indee sol te jëndoo ko rek war nga ko laaj yére bi yére kan la. dëgg la fu mu ko jëlee. mu ne la yaay kan nang nga ne ko bu mu amati. yére yi ma lay jëndal yem ci dàll yi ma lay jëndal yem ci jàngal ko doylu xale da ngay doylu doylu li nga xamante ne moom la sa ndey di jox sa baay di la ko jox nga doylu ci lool ndax toujours boo lu xee sa ba teg ko feneen rek man dama naan xeeb nga sa baay dëgg la ndax la sa baay di jox doyu la lam la mënal doyu la xeeb nga ko beneen bàyyi nga visé ndax xale ba ngay dem mu jox la bàyyi ma ko jox kon visé nga beneen bàyyi yow xeeb nga sa papa xeeb nga say waajur nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax xale yi nañ góorgóorlu seen bopp xale yi jigéen ñi surtout nañ góorgóorlu seen bopp liggéey yaa ngi fi boo góorgóorloo loo mën a amal sa bopp te nga bañ a taamu ñenn ñi nag taamu mooy tax duñu liggéey waaw taamu mooy tax duñu liggéey loo am nga liggéey nga jaayantu wala nga wut sa liggéey boo xam su weddee loo si am loo am nga defal sa bopp dëgg la ndax yaay yi bëgg nañ def yenn yaay yi xale yi jamono ji ni ñu matérialisé li ñuy bëgg dafa ëpp takkaay yére bu cher dàll bu cher sac bu cher yaay yi de buñ ne am nañ ko tamit day doy waar te amuñu ko mënuñu ko léegi nag boo liggéeyee loo am nga defal sa bopp boo coppatee tuuti jox sa yaay li des nga def sa bopp sa yaay bu boobaa du wax dara parce que day xam ne moom moo la war a defal te defalu la dem nga uti da ngay defal sa bopp dëgg la xale yi nañ góorgóorlu mu ngi noonu macha allah il faut ñuy góorgóorlu baax a baax te tey Tamareem dafa am ñoo xamante ne tey bu ñu amee problème tey mën nga nekk ak jigéen mu nekk sa xarit wala mu nekk sa xarit depuis xale ngeen di ànd màgg tey ma gis taawari dem tabaski jot wala koyte jot xotti ay rakam yëpp sol yére moom sol greffage fu mu gënee cher sinap dàll yi suuf ba kaw bi ni comme daal léegi pour moo xamal la dara léegi kër yi ak bureau yeex nekki ni dara nëbbatootu si lépp a ngi ne fàng ne dàng bu nekk bu nekk statut mu ngi Instagram booy lekk da nga koy dugal booy naan da nga koy dugal fi nga nekk da nga koy dugal est-ce que tamit nekkul tamit ñenn ñi seen comportement mooy dugal yenn esprit yi si xale yi parce que des fois ni mën na gis loolu ne kon ki def na lii xaama def ko bu def ko nag awma fu mu ko jëlee damay dem uti ci ko lu leer li may wax chaque jour rek télévision yeex comme Facebook beex réseaux sociaux yi am nañ si part de responsabilité ci éducation xale yi la bu mag a mag parce que lii ngay wax nii moo am xale yi toppandoo rek xale yi dañuy copier rek te nag bu ñuy copier nit booy copier war nga copier lu baax dëgg la war nga copier loo xamante ne du bafouer sa dignité dëgg la parce que man dama ne nit li nga am da nga ko war a doyloo yow am nga sa or bi takk nga ko sama plaque bi ma am moom laa jël waaw dëgg la de feet jot na am nga yàlla wërsëg na la jasneer waaw man aw ma jasneer vax laa am ma ñëw ko sama robe bu baax wala sama teebaas bu baax ma sol ko laa dëgg la jàpp sama ñaamur xam na ne àdduna jeexul du benn bés bi rek la yem yàlla bu la xañee lii tey suba mën na la may lale si fekk yaa ngi ànd ak dal toog di taaxir lu am sa jom nag takk sa ndigga nangoo liggéey bu fekkee ne
matuloo liggéey sa yaay moo lay jox sa yaay bu ko amul nga toog muñal ko xam ne bëgg na yaay bu nekk tey ji boo sañoon sa doom bu feet jotee di nga ko xottil jasneer wala nga solal ko si brodé 300 000 yi dëgg la takkal ko ay or ba mu baax mais sa yaay bu fekkente ne vax la am dooleem fa la toll xoolal vax boobu na nekk jamaa si na valeur wax amal valoriser ko ba nga xamante ne boo ko solee day mel ni que sol jasneer ba voile la sol si sa kanam mais tant que yow yaa ngi bëgg jël sa bët di ko teg sa lakk sa morom am te amuloo ko da ngay sonna booy envier nit ki day tax nga dem ba dugg si loo xam ne waroo si dugg loo xamante ne du sa size nit ñi nag ñoo war a conscientiser wu si loolu lii matériel u àdduna nag day jeex sax fii lay yem dëgg la nga jéem a xool sa diggante sa borom la nga fay yóbbu loolu mooy valeur bi loolu mooy jamaa bi lii sa yaay am yam si lu mu amul muñ ko te xam ne ne yàlla loo muñ mu fekk sa tey mën nga añee sombi suba nga añee ginaar tey mën nga añee ginaar suba nga am sombi nga lekk waaw kon nag nit yi nañ yamale seen i bëgg-bëgg tant que yaa ngi jigéen surtout jigéen si laay gën a wax xam nga góor ñi amuñu problème ku si am sa benn sa t-shirt dem sa yoon mooy góor ñu simple ñi bëgg a àdduna nag moom noo fexe dinañ def ko am na mais yow jigéen boo amee solal bul ne kat waree tey cheveux bii ni mu def ba am ka te xamuloo ko magam mën na ko yónnee wala jëkkëram jëndal ko du dëgg yow nag amuloo sa mag nekkul si kaw sa yaay loxoom jotul ginnaaw amuloo nga bëgg na cheveux bii dinaa ko am da ngay dem duggal sa yoon nag surtout bu dee bëggoo liggéey su dee nag nangu nga liggéey ba mel ni seen gaa jox mari ma sa kër da ngay takk sa digg ba mu dëgër dem di liggéey loo am ñëw def si sa mooy yoon loolu mooy dëgg nit bu dee da nga xam ne da nga bëri bëgg da nga am yooyu bëgg sa yaay mënu la ko jox am nga doole yàlla bind na la gumboo pattuloo laagiwoo lakkal sa ndigg nga dem liggéey seul le travail paie mooy li yoon seul le travail macha allah mooy li yoon comme ni ñu koy waxee xam nga tey suñu yaay ndeysaan dañoo daj lu ne seeni biir kër amaana sax bu Korité daan jot ak Tabaski duñu sol yére dañuy tàngal di tàngalaat man comme man sama genre man loolu problème si man julli mën na jot ma sol tey ji yére julli bi bu subaa bu julli ga taatee mu fekk fu mu jot ma dama koy solaat du ma jënd yére nay naa ko parce que dama ne lii yàq la boo ko jëndee tamit danga koy sol benn fan boobu photo aussi après toog boo amaatee xew nga koy solaat yenn yaay dañuy takk seen biir ndax seeni doom am na doom yoo xam ne dañoo doylu ba mel ni comme ñun dañ koy des fois tey mu neex Korité neex Tabaski du neex wala Tabaski neex Korité du neex dañ koy comprendre suñu yaay parce que xamoon nañ ne bu amee da koy def parce que moom day am dem defari ji ko du xaar sax ku ne ko nangam ak nangam tey gii ñooñu tey est-ce que am war nañ seen yaay tey amul démb mu daan am mu di leen jox ba tey joxu leen ñu wane seen jikko wala ñu dem naan boo ma ko joxul mu uti ji ko am na ñoom dañuy tiital seen yaay si loolu comme joxoo ma ko tey dama koy uti ji wala ñu naan comme joxoo xale góor naan comme joxooñu ko dañ koy uti ji ni ñu ko amee baax na est-ce que tam loolu war nga taxaw di ko wax sa yaay xale bu ñàkk yar rek mooy doxalee noonu taxaw naan sa yaay boo ma ko joxul ma uti ka xale da nga war a ànd ak dal dëgg la xale waroo sax di imposer sa yaay lii nga may jëndal ak lii laay sol sa yaay lu mu la jox rek war na la doy lu mu la jox war na la doy am na yaay yoo xam ne sonnuñu de am na nag ñoo xam ne dañoo feet dina leen jaral lu nekk seen doom gën wala kii mais am na yaay yoo xam ne sonnuñu dëgg la Marème gis nga li ñu am rek la ñuy defal marché seen bi doom li ñu am bu ñu xasee togg seeni ginaar ba mu neex naan seen boisson bu set la ñuy def jàll seen digulal yor seen commande wala seen téléphone am na yaay yu amul problème yar si nag seeni doom tamit am na xale yoo xamante ne sonaluñ seen yaay dañ naan yaay boo ma jëndalul de baax na man sama doom ju jigéen loolu la ma wax bari démb am na xale yu kii bi Korité bi dafa tombé paiement école yi ndax dañoo jóge ci fête reprendre le 12 nga xam ne bu ñu reprendre dañu war a fay école war a Korité après le 12 man bu ma xottil dëgg la damay bàyyi ba tabas am xel a ngi noonu damay bàyyi ba tabas ma ne ko nangam na mu ne déedéet yaay billaahi boo ma ko jëndalee sax du ma ko sol ndax man deew ma fenn bàyyil ba tabaski yow imagine boo lekkee sa yaay xam sa yaay li muy daj dëgg la xam sa yaay ni mu sonnee nga di ko jàppale ci côté boobu yërëm ko xam nga di sa yaay booy toog di waxtaan ak moom billaahi ngeen di sottante xalaat doom bu jigéen bu jegee yaayam yàlla xam na ne toujours day comprendre yaayam dëgg la mais bu soree yaayam moom yoonam nekku si na jàpp ne yaay la rek dëgg la di ko xoolee bëtu yaay lijjantiwul xoolul kooku moom na la leer ne
toujours fitna lay teg yaayam parce que lijjantiwul dëgg la xamul ndax yaayam lu muy dund xamul ndax yaayam am na borfee xamul ndax yaayam am na fu mu war a génnee xaalis xamul ne am na fu mu war a dugal xaalis xamul ne digaale naax ki lijjantiwul moom daal kaawam rek mooy li mu soxla rek si yaayam na ko lijjanti mais jege leen seen yaay yi di waxtaan ak yaay yi amaana bu ngeen di waxtaan ak seeni yaay di ngeen gën a delloo seen xel ba du ngeen dugal seen yaay ci lu mu mënul yaay lu mu la jox comme ni nga ko waxee am na xale yoo xam ne tey korité boo demee seen vax buñ la ko ñawalee tey yow ba mu baax moom lañuy ba tagalu waaw billaahi faalew ñu ko sol jasneer mooy yàlla xam na ko barki yàlla loolu am na yow sa bopp yaay mettre en valeur li nga sol pour nit ñi mën ko mettre en valeur ndax boo defaree sa yaram ba mu mel ni mu war a mel yàlla xam na ne loo sol ànd ak nit ñi billaahi tey ama loo sol ànd ak nit ñi billaahi dëgg la xam nga comme Marème li muy wax rek sell yaram dina sellin woo xam ne loo ci teg dem tey rafet loo ci teg mu rafet dëgg la xale yi dañu war a góorgóorlu yaay yi sonn nañ dañoo sonn dañoo jooy ba sonn xam nga boo demee asalem géey yaay yi rek yow ma suñu papa bu déplacé wu dem asalem maa ma dem ti leen di buuxante ngay dox burux ba gis par benn ba gis yaay joo xam ne day jékki-jékki rek toog ci benn banc mu ngay nii marché bi di tourné wala nga gis que mu ngay tijji posetam di calculer ndax li mu yor mën na mat ak li mu war a jënd mu dem di waxaale ba naa ay yoon suñ ko jëndee matul wala nangam ndeysaan des fois ay cas yoo xamante dafa yaay sonn nañ wala man je me rappelle am na benn korité boo xam ne xaw ma tabaski ñoom mama mu ngi yemoo boobu yoruma xaalis boobu mama safet ñu ngi nekk ay xale dëgg la ma ne Assane nekk waaw xale yi nag ma ne comme dara amu fi daal xam nga lan la bàyyi rek ñu jéem a fexe li ñu soloon lekk naan sax korité ñu sol ko si tabaski dëgg la waaye gis nga di ñëwee leen sa feetu yaa ma may leen ku nekk téeméer après li ngeen soloon tabaski korité ngeen sol ko tabaski ñu ne waaw ñu jox leen amuñu problème laat leen seen robe am problème yarin bi la rek même yarin bi la même ñu ñi am boo amee nag soo amee defal ko ba bu ëllëgee ba bu ëllëgee du dem di ko uti fekk xam nga am na ñoo soo ko amul nag nga jàngal ko ni mu koy muñee ba du dem tamit di ko uti fekk am na ñoo xamante ne tey exemple ñu bokk ko ñun ñett nga sol sa jasneer bu rafet génn taama dem sol brodé bu cher génn man sama yaay sama doole demeewul noonu ma sol sama tubay ak sama body parce que moom la am ma sol ka imagine tey ma romb la ngay ree yaa ngay moke naa wuy xoolal waaye diw yow lii nga def yow tey tabaski la wala nangam nga xam ne yow wax ji yow yaa ko moom nga moo tax àdduna fii doo fi muñ day jeex tey jii garab yow yi nga doon ñaawal tubay nga doon so anamu tey tey da ngay solo bay sololaate yow yaa ngi doon ñaawal koo xamante ne ni bi ñu jul korité lekkuñu ginnaaw wala naanuñu boisson tey jii yow yaay ñëw ñu jox la nga dem lekki boisson nga dem naan boisson wala nga lekk ginaar moo tax àdduna lu ñu si gis rek étape par étape la te bu ëppale nit ki di ko wan ko nekk maa la ëppale nangam déedéet yow da ngay sol jasneer mu nekk 10 mètres imagine nga yor 10 mètres jasneer benn nit di ko ñaw te nga mënoon am sa ay 3 mètres yoo ko def sarax ko jox ko ñeenda ngi ñu sol ko am na ñoo xam ne mën nañ ko de mais duñ ko def li ñu bëgg mooy di ko sol di la romb sa xol di dagg wala ngay mer wala nga naan lu tax awma li wala nangam est-ce que tam taa war a jotul ñun ñi nga xamante ne suñu doole jotul suñu ginnaaw ñi am déw di dimbali waate korité jot na def si li nga mën am na famille yoo xamante ne amuñu lu ñu lekk amuñu ginaar ñii amuñu pomme de terre ñii amuñu soble amuñu yére yow li nga mën pourquoi pas mënoo si génne as tuut jox si li nga xamante ne ñoom nga tane lu tudd am sa alal si wanewu loolu mooy yoon jullit dafa war di xool mbokkum jullitam mi nga xam ne tane na ko ci lim ko tane mu di ko dimbali ci loolu ndax tey jii nga togg 10 ginaar fekk kër ga matuñu sax 10 personnes ñetti sax ngay wax yaa ngi dëkk koo xam ne nii mu nga njaboot lool te amul lu mu toggee yëkkatil nga jox ko nga jàppale ko du la wàññi dara du la wàññi dara man toujours damay wax ne am na ñoo xam ne comme li ma wax sànq rek man mas naa dëkk ak koo xamante ne nii gis nga bu feet masaana jot korité dañ dëkkoon ci benn kër mu luye ma luye ñu dëkk mais bu korité masaana jot nii wala tabaski ñun dañ daan gis ñun ñi dëkkoon ñun jigéen ñi kooku dafa ma jàngal lu bari ci àddina kooku doylu bu ma doylu tey ak dal bu ma dal barki rasulaay ci moom laay royi jikkoy rafet yooyu gis nga bu julli daan jot ñuy kërëb yi borom bëccëg ba ñëw indil ñu jasneer indi ay rideau indi lii indi laa ngay jël lu ne nga jël ko yaa ngi dégg dugg si lii moom fi mu toog la naan tekk gis nga tekkaaralam googu jouru julli bi mu ut ñetti ginaaram togg ba mu neex mu taaj jox ay doomam ak jëkkëram gis nga su paree
ñun ñu ne fa di ut ay greffage ak di def ni léttu fii ni gis nga bu paree day dem afro boobu bi rek takk ko nii ci kaw def benn signon bu ndaw mais gis nga bu defee signon boobu ba sol vaxam ñun daf ñuy daaneel daf ñuy teg ci suuf billaahi dootuñu wax te xoolal sonnalul boppam duggul si lu mu mën kooku dafa demoon ba jàngal ma jikko yoo xam ne bu feet jotatee si at yi ñu dëkk yépp wax dëgg yàlla dafa demoon ba du ma sonn danaa ma ware ma ne kaa mu ne ma ay njaboot lañ njaboot nga may jaboot yaa ngi nekk sa jëkkër yow rek ak sa ñaari doom man ma nekk sama jëkkër man rek ak sama ñaari doom ñëwal ngeen boole soo ñëwee nga indi ñetti junni ñu boole toog bu ñu paree génnee suñu reer def palaat bu mag su lekkandoo billaahi ñu dund ko ba 12 ans yoo xamante ne ni macha allah mu rafet bay bëgg a dee kooku daf ma jàngal lu bari ci àddina ku am dala ngi noonu ku doylu ku maandu te nag yàlla wàccu ko de jamono yiñ toll mën na def ci boppam mais day jël li mu war a def ci boppam yaayam dafa nekk koo xam ne ni dafa jaboot ay xale dañ koy indil ay xale daal ay surga mais toujours moom mu ngi jënd rek di yóbbul xale yooyu boo ko gisee sërëx ci set rek lay sol nga yërëm ko lool ci lool fekk na la muy liggéey moom mu koy def ci ñeneen yàlla xam na ko moo tax def lu baax rek am solo mooy li ñuy wax toujours rek li nga mën a dimbale sa morom man toujours damay wax sama émission yëpp nag muy divertissement yi di am may naa show bi di am musique bi bépp même bu amee lii dafay bokk sama waxtaan xam nga lu tax parce que am na ñoo xamante ne tey ñu ngi toog ñu xëy añ teguwul seen kër tey nga dëkkaat sa dëkkandoo comme ni mu ko waxee nga togg ceeb bu neex xeeñal foofu yëpp bu pare yekk ko ba mu baax oo ñeneen ñu ñëw lekk ba suur nga pare teg say bool noonu mu gis ko tey añu ñu de nga pare rax ba mu set dugal loolu si ñaawlaate la bokk mu ñu sama yaay comme ni nga ko waxee comme ni ko taawale waxee sama yaay daf ñu jàngal partage nga man ma nekkee Mali kër gi ma dëkkoon daa ñu joxe dépense ñu ngi may seetaan man maa daan dem dugg sama ndugg ba mu baax maa sama jëkkër kese su ma neexul ma ne mën naa togg liibar sax dañuy doy ñun ñaar añ mais damay togg 2 kilo wala 3 kilo togg ko ceeb bu neex ba mu baax te du ma ne kenn fëgg ko nekk jox ma nangam déedéet damay dem togg ba mu baax appartement bi ku nekk say ndég nga amoon ak benn saal moo fa amoon ñëpp saal bi la ñuy toog donc foofu man dama naa yekk añ ba mu baax teg ko si diggu saal bi la teg si indi kuddu yi indi lépp ku ne ma fëgg la nga génn nga ñëw añ ba suur ma dem uddi sama attaaya ma uddi sama soow man dama bëgg yooyu man damaa bëgg affaire yooyu noonu dama ko yàgg bëgg ba léegi loolu nekk si man suñu waa ko dañ may tooñ ne ma yow da nga bëgg programme mais de loolu dafa am loo xamante ne bu nekkee si yow doo ko mën a nëbb ba tey jii tey ba sànq ba tey imagine tey moo tax def lu baax rek am solo tey mënoon naa génn foofu ñu fàtte ma mais ba léegi dañ may woo di xool si lu ma ne sama doom bu mu feebaree Mali ñoo si taxaw ba keroog muy wér def ma si sama dërëm moo tax bi li ñuy wax toujours nee def lu baax rek moo am solo foo mënti dem jàppee nit ñi comme sa bopp li nga am dimbalee si nit ñi amaana yow ñi ngay dimbali sa ñoo la tane te defuñu ko defal rek ñoom ñuy xewalu loolu bu wàññi dara day yokk rek gis nga may mooy li may wax rek kër yi ban kër nga gisati ñu taaj booli fàtte nañ démb yàgg na bu jëkkoon booli la mag ñi daan taaj ñëpp doo xam ne doom bi nga jur ak bi nga jurul dëgg la waaye comme ni ma koy waxee léegi rek gaa am na ñoo xam ne ñu ngi def lu baax ba léegi waaye am na léegi 3 mois ji dafa yàq lu bëri lu bëri te xam ñu ne nit li ngay am as tuut nga jël ko di ko bokk ak sa moroom doomu aadama bi nga xam ne yàlla mënew ko gan dëgg la loolu yàlla dina la ko fulal dina la ko dencal àllaaxira fulal la ko àdduna bii ba nga xamante ne yow doo sonn tey yow mën nga ñëw sa mbokk ñi am ñoo gën a xam seen mbokk yi am dëgg la ñoo ko xam ñu amul de gis nga ñi am ñoo gën a xam seen mbokk yi nekk si situation dëgg la te amuñu bëri na seetuñu leen dëgg la ñiriñu leen dëgg la tey jii bu fekkonte ne yow mi yàlla jox parce que yàlla juróomi baaraam bi ni mu mel noonu la melal doomu aadama yi bu ko neexoon tey ñëpp a am yàlla su ko neexoon ñëpp lay boole ñu am mais boo gisee mu jox ñi xañ ñi neewul na yow mii ma jox ñaawalal kii amul xañal kii amul xam bu defee loolu mooy que dafa bëgg ñu bu ràbbalante booloo da leen di seetlu sax nekk benn pour julliti àdduna bi nit ñi nekk benn bloc yàlla loolu la si séentu ñu yërëmante bëggante dimbalante pour mën a am jàmm waaye tey yow imaginel ngay nekk si ay situation say mbokk yoo xam ne ñu ngi am bay tuur te gis nga loo bëri la loo yor kër lu mu rëy benn néeg nga say tëdd lal bi lu mu rëy benn place nga say tëdd mënoo tëdd si lal bi yëpp kon yow tey ji sa alal ji nga am korité mu ngi jot wala tabaski mu ngi jot ouverture wala yaa ngi toog même bu dul feet du dara xam nga ne sa mbokk mi kat fi mu nekk mooy loolu soxla na ko
te fi mu ne yow mii man mii tey man mënuma jóg di dem sama kër mbokk bu am. parce que boo fi ñëwee ñu ne xaalis moo la fa indi. dëgg la mën nga ñëw pour visite de courtoisie sax. mais ñu yem la si zéro. voilà duñ ko ñu foog ne xaalis moo la fa yóbbu ba léegi yow da ngay ragal a dem sax. seeti sa mbokk bu am ndax loolu li ngay xalaat noonu. ñoom tey ji bu fekkoon tere ne fi ma bëgg a ñëw mooy ñoom tey bu fekkoon tere ne ñoom ñiy tànn seen i mbokk. yow ñëw nga xam nga ne sa mbokk mi diw kat. jot loxoom jotu ginnaaw. nga daal di bàyyi ba guddi. nga yot ndànka. comme ni ko papa say ale bata di defee xam naa ne du ko neex wax ji. waaye si yooyu lay dox. kenn na du ko xam. nga daal di ñëw. yot ndànka. daal di ñëw fëgg ka. tegal ko sa saaku ceeb. tegal ko diwliñ. tegal ko sukkar. tegal ko meew. boo amul meew sax boo ko tegalee sukkar tegal ko. diwliñ. tegal ko ceeb li si des dina ko xëy débrouiller ko ko jox sa waaye déedéet yow na nga dem jox ko sama mbokki ñeeño yi waaw ñu lay xalamal di la woyal dëgg la daa nga am say ñeeño baax na loolu kenn bañu ko waaye lii nga xam ne moo jëkke mooy nga jëkke si sa famille dëgg la xool ñi nga xamante ne yow leer na xam nga ñi façon dëgg la nga yëkkati dem di leen jox si sutura te kenn du ko xam ñoom buñ ko noppi wàll nag buñ génnee dinañ ne buñ nee diw ne sama càmmañ lii da baax na si man wax dëgg fa yàlla de mu ngi may suturaal mu ngi may defal li mu may defal li mu ñaanal la xolam belli yàlla kontaan say mbokk ngay commencé tàmbali booy baax say mbokk ngay commencé ndax bu tax la jëla wax ma la jëlal paa ka nga junni bi nga leen di jox wallaahi boo xëyee yàlla jox la fukki junni dëgg la yàlla moo ne boo defee benn bu baax dafay la fukk yu baax kon nag ñoom ñii am te mën a dimbali seeni mbokk ma ngi leen koy ñaan jaamu leen yàlla si seen alal ji ngeen yor koo leen mën a dimbali si seeni mbokk ngeen dimbali ko jàmbur bu si xaj ngeen dimbali ko ndax réew mi loolu la soxla te foofu lañ toll dëgg la macha allah na mbokk yi daal buñ bëggee dégg-dégg nañu gën a suudewu gën a jàppante gën a dimbalante te bañ ko ku yor dara wan ko sa morom dirante mbagg te ñuy gis dara am sax ñu def dernier tour table ñu def tàggoo bu tàggoo ñu may signalé régie nee nañ 5 minutes moo ñu dese donc dañuy def benn bloc comme ñi am ñooy ànd ñi am ànd ñu def fenn ñoom ñooy toog ñuy toog fële nga gis bokkax ni ndey baay nga bokkax ndey baay dem fële bàyyi sa ki nga bokkal ndey saraka wala sa mag toogee à côté doo leen booloo xam nga yooyu yëpp dafay indi frustration mën nga ko gis mu metti la nga wax fa loo xamante ne du la neex wala nit wax fa nga tontu ka ngeen defante foofu te du ko jar donc dañuy ñaan de képp koo xamante ne am nga même bu dul sa mbokk dimbalee ki amul feet baa ngi ñëw boo ko lettalee doomam mu jël boo ko joxee soble pomme de terre mu jël boo ko joxee ginaar mu jël loo ko jox mu jël donc yéen ñi nga xamante ne am ngeen wala ñi nga xamante ne seen mbokk yenn yi amuñu dimbali leen ngeen jox leen loo xamante ne dañ ko mën a tabas korité te ñaan yàlla ngeen fekkee ko at yu baree bari ñaan yàlla aussi saa bu ñëwee rek ñu koy gën a mën yàlla na mën na ko yàlla na ko def ay ka taaware damay ñëw si yow nga daal di def dernier message def tàggoo burul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah te suba mooy julli fay faat su ma juumul suba dañuy julli fay faat donc est-ce que kon émission bi ñu def tey dañu ko tegal suba daggama loolu dégg nga ay ca mi ngi noonu mu bàyyi nga def tàggoo burul tàggoo ba suba incha allah waaw xanaa di gën a ñaax nit ñi rek ñu gën a yeewu di gën a góorgóorlu di jàppalante suudante doon benn ndax àddina amul solo loo tanee sa morom nga jàppale ko te yàlla rek tax koo fekk ci mbedd mi ñu koy néewal doole nga jàppale ko te yàlla rek tax du la wàññi dara da lay jëmale kanam rek macha allah di santaat di gërëm rek di leen sant yéen ñi ma bokkal plateau bu nice bi nga xam ne lu ñu fi wax rek am na solo dëgg la di nuyu jooma tamit moom it tey manqué nañu lu bari dëgg la di leen jaajëfal lu baree bari di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu samay waajur di leen sant di leen gërëm comme ni nga koy waxee rek ndax lu ñu mën ñoom la lu ñu xam ci lu baax di ko doxee di ko wax rek ñoom la ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm di sant sama borom kër di sant samay rakk yi nga xam ne ñoom laa bàyyi di sant waaye it di sant samay mag yu góor macha allah di profité tam di nuyu Tanxaar mi nga xam ne macha allah dañoo dëkk ak moom ndax dañoo indi waxtaanu jàppalante muy partage mu doon nit ku social ñu dëkk dëgg la bërki démb ay enveloppe am la tegle li may wax nii bu dee télé laa ne te da ko dina ko déglu bu ko dégluwul nit mën na ko déglu wax ko dëgg la ay enveloppe am la tegle
te loolu lay def chaque koor dugg ci kër yi di ko joxe at mu ne mu indi ñaari enveloppe at mu ne mu indi ko Binta Samba bosam day génn sama yaay bosam day génn mu doon lu rafet nag mu di ko def maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla jëmale ko kanam ba lépp lu muy yëkkati di ko defal nit rek suñu borom ful ko amiin yaa macha allah ay taaba ñu bàyyi nga def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah waaw comme ni nga war a waxee rek kooku sama jaamu VIP la yaayam lañ ma tuddee dëgg la waaw yàlla gën ko dooleel si barke alayhi salaatu wasalaam waaw xanaa di am contentement rek wax dëgg fa yàlla di leen wax rek tamit ne fii lépp luñ fi wax mu jub rek sunu borom la dëgg la te defar rek moo ñu tax a jóg lépp lu fi dëng rek ñu xam ne ne nit moo matul di sant di gërëm may di la sant di sant DG ak Waré jooma ñu ngi lay ziar bu baax de passage di sant nag mbokki internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre Jama TV di ñaanal suñuy waajur encore une fois ndax comme ni ko war a waxee rek lépp ñoom la utalu ñu am xas utalu ñu way wax dëgg fa yàlla si lu baax rek lañ leen xame ñu nit ñu si jéem lu ñu mën rek incha allah xam nañ ne duñ leen dab fenn nag yal na yàlla yeesal yërmandeen si ñoom ak mbooloom jullit bu fa tëdd si barke alayhi salaatu wasalaam di ñaanal sama borom kër di sant samay doom macha allah ndax lépp ñoom it ñooma jël loolu nañ ma retraite loolu lépp ñoo koy def sa kër ga macha allah ñoom it maa ngi leen di ñaan yàlla wéral leen dëgëral leen suturaal leen di sant sama goro boobu sama doom jooju Sini Gaajo ak sama doom jooju sama caat mi mari ñëpp daal maa ngi leen di sant samay mbokk nga man wax dëgg fi yàlla ma leen mbokk yu baax laa sama bàjjen yooyu ñoom bàjjen Ayta ak ñoom bàjjen Roqay ñoom maam bi te ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm sunu groupe yooyu tamit nga xam ne ne lañ leen bëgg muy waa Fleur de Lys groupe Juboo groupe Zéro Stress waa daara ji ñëpp daal di sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla nañu fi dajewaat si jàmm ak salaam yàlla def jàmm si amiin waay amiin yaa rabbi Sénégal te nag ñu def ndànk xam ne ne korité benn bés la beneen bés bi ñëw bu fi dara jar dara lu ñaaw dëgg la macha allah macha allah yàlla yàlla wërsëgale ñëpp amiin amiin yaa rabbi Aïcha mu ngi noonu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen itam toogoon di seetaan di leen remercier bu baax di wax aussi que ne suba incha allah ngeen daal di jël seen téléphone def seen crédit rek daal di woote incha allah lépp lu fi seen wërsëg di ngeen ko yóbbu comme ni ma ko tàmmee def ak yéen saa su nekk nee naa tant que maa ngi si télé di liggéey lépp lu ma daan def su ma ko yokkul du ma ko wàññi incha allah rabbi ba tax na dañ leen di jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñoo si jàpp waaye maa ngi nuyu beneen nuyoo ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Ndiaye Séeri Soda Thioune maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko njabootam yëpp si bak seegi naam xam ne monsieur le maire kazalika tonton El Hadj Gueye kazalika tonton Ablaye Ndiaye ñoom ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziyaar di leen jox seen wàcc waay waaye itam ma remercier sama yaay bu baax a baax Jóob Gana Tabara jaajëfal naa la jaajëfal samay rakk joogi nag dama siy taxaw ndax tey sama rakk ma bokkal ndey ak baay ñu koy wax Ngóone moom mooy def anniversaire am tey di anniversaire am macha allah wax naa ko sànq nee naa leen kenn la koo xamante ne kër ga defe naa ne kooku rek moom moo ñu gën parce que koo xamante ne bu xale feebaree mooy jóg mag bu feebaree moo gën ci moom xaarul kenn defal ko defal kenn dara man maa si raw ndax man damay ñëw fekk mu fóot lii xale ba mu set weer passé ko defa ko ba mu baax doo ko si sachet baa mu teg ko fenn su ma ñëwee rangé mooy fóot mooy defal xale yi mooy sang mooy def lépp ngóoy dañ lay ñaanal yàlla may la gudd fan bu ànd ak wér anniversaire bi nga yàgg ko feete yàlla may la borom kër bu baax incha allah rabbi yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla fay la sa xol ndax yow moom ku la fay sa xol lu baax rek ngay am maa ngi la koy ñaanal baax a baax waa kër ga yëpp ñu lay souhaité joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla bu baax a baax lépp loo bëgg suñu borom defal la ko incha allah amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi ku baax la wax dëgg yàlla ay ca di leen jox di dagge yéen itam suba incha allah si seen beneen numéro Mayna Show may suba da nga fàtte na nga déclaré fii nii